dal leen ak jàmm ci seen chaîne bii di Info Actu Sénégal abonnez-vous et activez la cloche de notification. jërë ngeen jëf mbokk internet yéen ñuy topp seen chaîne bi di Makane bi TV ñu sant leen gërëm leen bu baax a baax ñu fas yéene ñëw ak yéen tompal leen aslëf ci xibaar yi digg bëccëg yi. ñu jëlee ko ki nga xamante ni mooy Zahra Iyane Thiam moom moomee nag bokk ci député yi nga xamante ni ñooy Benno Bokk Yaakaar moom moomee sax di wax ne député yi bu fekkee ne mën nañoo yokk mandat kon lu tax premier mandat bu Macky Sall bi bëggoon a wàññi defuñu ko li député yi def nii daal maanaam dafa safaanu ak li nga xamante ni mooy constitution bi. keneen ka ci topp di ki nga xamante ni moo di Mamadou Ibra Kane bi nga xamante ni jamono ji nag day jàppale ki nga xamante ni moo di Amadou Ba di waxandeel Macky Sall dafa jalgati constitution bi ngir toogaat ci nguur gi lii lépp da nga koo def ngir complot Amadou Ba te am sondage yi wane na ne Amadou Ba mii nag moo waroon a dem si li nga xamante ni moo di deuxième tour yi. ki nga xamante ni moo di Youssou Ndour moom it nag di PDG groupe Futurs Médias moom it nag di wax ne li xew Sénégal jaaxal na ma lool. te élection yi ñu dàq amuñ ci mosta am fi nga xamante ni moo di Sénégal ba Sénégal di Sénégal ba léegi loolu nag nekk loo xamante ni nag lu ñëpp di ñaawlu la. comme ni ko Abdou Latif Coulibaly defee daal di tekki ndombal tànkam ki nga xamante ni nag moo di Eva Marie Coll Seck moom it nag lu nu mel daal di def Eva Marie Coll Seck moom it nag fi fàttali moo nekkoon présidente des communautés nationales de la initiative pour la transparence di industrie extractive moom moomee nag mën nañ ne nag bu ñu sukkandikoo ci journal bi nga xamante ni moo di groupe média daal nee na soxna si nag dafa bañ dafa àndul ci li nga xamante ni mooy dàq gi nga xamante ni moom lañ dàq élection présidentielle 2024 moom mii nag ci fàttali nag nekkoon na fi jëwriñ sax ci fi nga xamante ni moo di ci groupe Macky Sall 2012 ba 2017 nekkoon fi ministre de la santé. ñu jeexale ko ki nga xamante ni moo di Mimi Touré di soxna Aminata Touré moom moomee nag ginnaaw bi nga xamante ni député yi démb demoon nañ foofu sa assemblée nationale te gis nañ li nga xamante ni moo fa mujjoon a am di ab pëccuxoo ba nga xamante ni dañoo mujjoon woo sax gendarmerie mu daal di ñëw foofu génne député yi nga xamante ni ñoo féetee ci opposition bi pour mën a def li nga xamante ni moo di wot bi te wot boobee nag mën nañ ànduloon sax ak li nga xamante ni moo di débat wuñ ci benn yoon maanaam daal dañoo génnee député yi nga xamante ni ñoo féetee ci opposition bi daal di woote wot bi mu daal di jàll. kon nag élection présidentielle yi député yi daal dinañ koy yóbbu bala 15 décembre 2024 fañ koy jeexale nag mooy kàddu yi ki nga xamante ni moo di président Macky Sall jamono bi nga xamante ni kii nga xamante ni moo di président bëggoon naa dàq li nga xamante ni moo di élection présidentielle yi moom mii nag dafa taxawoon ne moom nag buñ dàq élection yi dina daal di taxawal li nga xamante ni moo di gouvernement boppam kon mbokk internet di vidéo boobu si lañ leen di tàggoo ñu jox leen dig daje si beneen vidéo incha allah jërë ngeen jëf. wax na itam ne bu nguur gi dàqee wote yi ñu jëm muy 2012 moom Macky Sall dina teg ab gouvernement boo xam ne ni day lero ak gouvernement bu maître Abdoulaye Wade muy un gouvernement parallèle Macky Sall ci micro bokkaat ya. man de li ma xam mooy ñun suñu parti bi durant élection présidentielle ñun dinañ taxawal suñu gouvernement te boobu ñu nag faa la nguur gi fi nekk ndax bu boobaa nguur gi dafa am sañ-sañu ak maanaam am.